ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bii nga xam ne moom la ñuy dugal ngeen abonné ci Gueweul Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal kon nag ñu ngi leen di ñaan. asalaamaaleykum mbokki àddina asalaamaaleykum mbokki réew mi asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel seen bu mag bii di Gueweul Noble TV ngeen ci ànd ak ndongal Serigne Massamba Diop Sam Mass Faye Gueweul Noble communicateur traditionnel di Gueweul Serigne Massamba Diop Sam ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax nag dooraat nan émission yi daan baaxoo di ànd ak yéen ci kër gi di Gueweul Noble TV ñu ciy waxtaane mag ñu baax ñi kilifa diine yi kilifa aada yi namoon ngeen waaye incha allahu rabbi na leen ko door ñu del si nag ci lu am solo ci diggante yu am solo muy Cheikhul Khadim ak waajuram kii di maam Maram Mbacke digganteem ak maam Malamine Sarr muy waajuru Serigne Mor Batoor ak Serigne Makka Sarr tey ci boobu la di doore waaye bala ñoo commencé émission bi dañuy nuyu bu baax ñeen baaxoo di nuyu muy njabootuk Serigne Massamba Diop Sam di ñuy jàppale di ñu dooleel saa su ne di ñu ñaanal ñoo ngi leen di wax Diop ñoo ngi leen di sargal bu baax ci jàppale gi ak jàpp gi gis nañ ko ci leen di nuyoo ki nekk ci xalifa ak Serigne Massamba Diop Sam di Cheikh Abdourahim Diop di ko ñaanal yàlla na ko yàlla suñu borom suturaal te yàggal ko fi ba lim yéene ci liggéey waajuram yàlla defal ko ci barkeb Serigne Massamba Diop Sam ñu nuyu bu baax kay suñ buntu ci kër Serigne Massamba Diop Sam muy Serigne Moustapha Diop moom Serigne Moutada moom Cheikh Massamba Diop Sam di ko ñaanal bu baax Diop ci taxawaay bu am solo bi di nuyu bu baax Serigne Cheikh Diop moom Serigne Fallou Marème moom Serigne Bassirou moom Cheikh Massamba Diop Sam jël nuyoo mboolem sëti Serigne Massamba Diop Sam yëpp di jàpp ci liggéey bi teg ko ci loxoom Diop mu jàttali na ko ni mu ko baaxoo jottali di sàkku ci mboolem ku ne ci kër gi rek nga ñaanal ma Serigne Cheikh moomu yàlla su borom yàggal ko ndax moom Diop bu yàggee rek sa mbir baax ndax su ma demee ba jime rek walaay Diop yow la moo tax dama jug di ko wax te nun day géewal lan ku nu defal lu baax rek ñu wax ko kon Diop ñoo ngi lay ñaanal ca sa barkeem maam yàlla na yàlla su borom defal la xéewal ci daraje Cheikh Massamba Diop Sam di ñaanal baax suñu ñaari waajur yàlla yàggal leen te wéral leen ci barkeb Serigne Massamba waaye di ñaanal bu baax sama soxna di ko seeral ñëpp rek ñu ko ma yërëm la noonu la nuyoo ñëpp di leen jaar tey nag ñu ñëw ci tomb bu am solo muy kiitu Cheikhul Khadim ci ay jaar-jaaram waaye bala ñu ci ñëw dañuy nuyu bu baax fi ñu taataane lii di waxtaan wi ñu koy wax Serigne Fadilou Diop di dong taalibeb Serigne Bassirou Diop Peteñ moom Serigne ma Diop Massamba ñoo ngi koy ñaanal yàlla su borom yokk xam-xam bi ci barke borom Daaru Sam tey nag ñu ñëw ci lu am solo muy kii di Cheikhul Khadim ci ay jaar-jaaram Cheikh Ahmadou Bamba ibnu Maam Mor Anta Sali ibnu Maam Balaysa ibnu Maam Maharam Mbacke Maam Maharam Mbacke nag moo ngi gën a jamono ci atum 1693 wàcc liggéey ci atum 1792 mu nekkoon jëmm ju am solo jëmmi diine jëmmi lislaam waxante ni ab liggéeyam kenn du ko fàtte ndax indi la lu am solo ci diggante ñaari tariix yi di murit ak tijaan ni ma ko baaxoo di waxe ñu bokk lépp kii di Maam Maram Mbacke nag xam ngeen ni ak kii di wax Serigne Malamine Sarr ñoom ñaari jëmm la noonu yoo xam ne ñu taxawoon bokkoon lépp ñoo bokkoon sax daara joo xam ne fa lañ jànge Maam Maram Mbacke ak Maam Malamine Sarr nag pour ngeen mën koo xam mooy waajuru Serigne Mor Batoor Sarr ak Serigne Makka Sarr mi nga xam ni moom àndoon ak Cheikh Massamba Diop Sam dem gànnaar ba des fa liggéey bu am solo foofu ca gànnaar sax fa lañ ko dégg indi nañ ci ay leeral yu am solo ci seen bu mag bi xam naa dinañ indiwaat spécial kooku di Serigne Makka Sarr ci dundam waaye indi di eggale Serigne Mor Batoor Sarr di dund gu am solo googu Serigne Malamine Sarr nag xam ngeen ni dammeel bi fi nekkoon ñu ko daan wax dammeel Amely Ngoone Sabel moo ko faatoon moom Damel Amely Ngoone Sabel
ci ndigal lu mu joxe woon ndaw lu fa demoon ndaw la dem di ko seeti far faat ko. foofu nag taarix dafa bëri façon bëri nañ ñu ko nettalee leneen ndax xam ngeen ni histoire moom daanaka nekkul loo xamante ni lu fekk la lu ni nettalee ñu koy waxaan léeg-léeg lépp lu ci dëng ngeen xam ne ci suñ jëmm yi la. bi mu ko reyee sëriñ si daal di mer dem songi kii di Dameel Amari Ngoone Sabel Dameel Amari Ngoone Sabel daal ci jam ñu bëri waaye nag raaj ci rey ñu bëri. ci la sëriñ si demee dem ci Maam Maara Mbàkke ci Mbàkke saa njànka ca Jolof di sàkku ngir mu ñëw bokk ci xeex bi waaye kii di Maam Maara Mbàkke ci xam-xam bu rëy baag ci njàngale bu am solo ba si Maam Maara Mbàkke ni leen maa ngi waaj ngir ñëw jàll si bu ma ñëwee ba jàll si rek incha allah ci la Maam Maara Mbàkke nag ñëw jàll si daal di gis Dameel Amari Ngoone Sabel waxtaan ak moom. Dameel Amari Ngoone Sabel daal di rafetlu am xelam moom Maam Maara Mbàkke ci la sax sàkkoo ngir mu ñëw dëkk si fi nga xam si ni mooy Bawal waaye Maam Maara Mbàkke daal ni Dameel man de bëgguma fu xat. Dameel Amari Ngoone Sabel ni ko danaa la daggal jox la li dalee lab ba Jolof waaye Maam Maara Mbàkke ni ko ni waa Dameel waxat ko wax ju am solo ni ko sama mbokki doomi soxna yi nga jàppoon dama bëggoon nga bàyyi leen. Dameel Amari Ngoone Sabel daal di bàyyi mboolem ñooñu ñim jàppoon ci xeex boobu. ci noonu ci la Maam Maara Mbàkke ànd ak akub taawam bu di wax Sëriñ Ahmadu Farimata Mbàkke ñëw sañc Mbàkke Bawal ci atum 1776. Mbàkke Bawal googu bi mu ko sañcee moom Maam Maara Mbàkke ànd ak taawam bi di wax Sëriñ Ahmadu Farimata Mbàkke foofu ci Mbàkke Bawal xam ngeen ni fi la Sëriñ Moor Batoor Saar jànge alxuraan mook rakkam ja Sëriñ Màkka Saar. ginnaaw bi ci lan bàyyeekoo foofu ñëw ci ndoob ga jege seen kër ndijaay nekk fa ab diir ci lan sanc sëñ Moor Batoor sanc daaru saam sanc Saam Saar. danañ ci ñëwoon nañ ci waaye danañ ci ñëwaat ci ab leeral bu am solo. buñ ko sancee nag ba am ab diir nag ki fa wotu mooy maam Ibrahima Hawañang moo fa wotu faatu maam Balaysa wotu ko fa maam Ahmadu Jee wotu ko fa ab diir nag bi fa maam Ahmadu Jee wotoo ab diir Mbàkke Bawal daa di gent. bi mu gentee maam Daam Seynabu moo ko sancaat Mbàkke Bawal ci atum 1876. bi mu ko sancee moom maam Daam Seynabu bi mu sancee Mbàkke bi mu ko sancaatee ci at foofu Mbàkke Bawal ci atum 1876 daaj koy yor ba 1881 bu faatu maam Samba Caam wutu ko fa maam Samba Caam wutu ko fa rakkam yor ko sàkku ci sëriñ bi ak ñaan ni ko dama bëggoon Mbàkke Bawal bu mu gent ci sëriñ Tuubaa daal di koy bindal ñaari xasida jox ko moo tax Mbàkke Bawal googu bi ko Cheikhul Khadim bindalee ñaari xasida yooyu jox ko Mbàkke Bawal googu nag géntatul sunu boroom dogal na loolu. kon xam naa lii la leen indiloon
ci Mbàkkeem wala insha allahu rabbi dana leen indil jàmbaar ju am solo jooju wax Cheikh Omar Foutiyou Tall wax ju am solo jooju mu wax ci dëkk boobu ci sëriñ bi. kon yéen ñi topp saa su ne di ànd ak kër gi di Géwal Noble TV nii rek leen koy daan defee insha allahu rabbi del si waat nan nag ci émission yu am solo yi. kon yéen ñi ñuy xaar di bokk ci njabootu maam Bakar Gadiaga moom Ndoob insha allahu rabbi liggéey na ci liggéey bu am solo tekk gi yàgg na waaye bu ñëwee rek ngeen bëgg danañ ñëw ci maam Dawax Gadiaga danañ ci ñëw seen maam ak mboolem Njigal Njaay Cheikh Issa Diène borom njënd ak legan Serigne Bay Faalo Njaay Cheikh Ibrahima Sarr Njaay mboolem ku toppoon Cheikhul Khadim waaye danañ ñëw ci njabootu Sidi Alaaji Malick maam Abdou Aziz Sy Dabakh ñu mboolem rek kilifa diine mu ne ci àddina bi danañ ñëw insha allahu rabbi indi leen ci xam kon wéy leen ci ànd ak kër gi di Géwal Noble TV tey ñaan liggéey bi tey ñaan yàlla sa borom may ma xéewal gu ma mën a avancé la scène bi ba ñëpp di bég barke borom Daaru Saam kon jërë ngeen jëf yéen moo àndal nag ndongal Serigne Massamba Diop Sam Mass Faye Géwal Noble communicateur traditionnel géwal Cheikh Massamba Diop Sam kon jërë ngeen Liman Siré Samba Demba Le Muxtar